dafa mel ni sëñ Mor Khoule da ko dugal léegi ñoo ko bokk gisandoo man ak yéen dama bañ a def lii da ngay yaakaar ne dama ko mas a am waaye musuma ko am dama ko déglu rek te moom itam dafa yéene nit ñi aw yu rek moo tax ma bind ko nii bëgg ñun ñëpp ñu jariñu ci ndax dafa wax ne képp koo xam ne nettali nga ko juróom-ñaari nit xam nga kon ginnaaw boo ko nettalee juróom-ñaari nit masalan kon nga bind ko nii maanaam son bi ànd ak mbind mi nii xam nga day dàq su ko defee nag nga mën ko di jàllale nee na ku ko def ku nekk rek suñu borom tabaaraka wa taala dana la wuññil sa boolem njàqare yoo xam ne yoo jàqoon la te it maanaam yow da ngay doon koo xamante ne nii maanaam àjjana da lay namm lool da ngay doon koo xamante ne nii itam barab yi nga nekk tam dañ lay jéggulul suñu borom da ngay doon koo xam ne tam malaayika yi suñu borom yi bis boo faatoo dañ lay woo naan la yow waliyu yàlla wi juróom-ñetti bunti àjjana yaa ngi nii seetal buntu bu la ci neex nga dugg ci waaye lu mu ci mën a doon it na nga ci boole yéene waale ci aw yiw mu mel ni ki ne daanañ wax ba démb rek di soññee ci wàllu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dooli jàmm kon dafa mel ni bu lii rotee ci daara ji kon tam ñu def ko nii rek su ko defee di ko ñaane te moom it bépp xeetu ñaanin lay dox suñu borom tabaaraka wa taala da lay defal wërsëg foo xamante sax foogee woo ko fa woon ndax loolu la mu jëlee yëf yi ñaan gi nag mi nga tàmbalee fii doon ñaan goo xam ne gu raglu la waaw moom lu ci ëpp solo rek mooy jëmmi ñaan gi waaw son yi ci photo ak yi ci def yëpp rek yooyu sax daanaka sax moom solo si bëriwut comme ñoom ni ñu ko defee ay photo Yusufa ak yu demee noonu wala boog kii ñu jëmmale ne ñoom moom lañ misaale Yusufa alayhi salaam loolu yëpp sax moom soxaluñu ci waaye ñun li ñu ci soxal rek mooy xam kaddu gi xam itam maanaam waxiinu ñaan gi xam itam maanaam ñaan gi ci boppam maanaam raglu ak it yaakaaru loolu moo ñu ci ëppal solo lool tax ñoo ngi sant bu wér a wér ci yii nga xam ne yéen a ngi koy dugal ci daara ji sant nañ leen ci bu wér waaw léegi nag ñoo ko bokk gisandoo man ak yéen nii léegi fii la ñaan gi tàmbalee na dafa wax ne allahumma yow buur yàlla inni ya naka man asaluka dama lay ñaan imaanan ak ngëm daa iman guy aji sax wa asaluka tama lay ñaan xalban ab xol xaashian buy aji ragal yàlla wa asaluka tama lay ñaan xilman xam-xam naafixan buy aji jariñe wa asaluka tama lay ñaan yaqinan ak ngëm ak wóolu goo xamante ni saadixan gu dëggu lay doon wa asaluka tama lay ñaan diine joo xam ne xayyiman ju jub kocc lay doon kon ngeen dégg waxeenu ñaan gi rek ci misaal ngëm yàlla goo xam ne gu sax lay doon xol bu ragal suñu borom tabaraka wa taala waaye nag xam-xam bu am njariñ waaye nag kóolute goo xam ne gu dëggu lay doon wante it diine joo xamante ni ju jub kocc lay doon lu mat a digloo ngi noonu waaw kon di fii xanaa moom gisu leen fii kon yeneen ñaan yoo xamante ni adduna rek a tax wa asal ko tamalee ñaan al aafiyata jàmm min kulli baliyatin ci bépp nattu kon lu doy waar ngi noonu kon lépp loo xam ne nattu la rek ñoo ngi lay ñaan yu suñu borom tabaaraka wa taala nga defal ñu jàmm yaa faarijal hëm yow mi nga xam ne yoway aji wuññi tiis yi maanaam li ñuy wax alhëm mooy itte joo xamante daa itte lool ba dox sa digganteeg lu baree bari nga xam ne saa boo xëyee ca loola ngay xëy xam nga loolu wéradi yi ci la bokk ak yeneen yi mel ne wéradi yi loo xam dafay dox sa digganteeg mën a liggéey kon nag yow mi nga xam ne yoway aji wuññi hitte yi yaa kaashifal xam yow mi aji wuññi ba tey mooy muri tiis yi li ñuy wax njàqare yow bi yàlla yow mi nga xamante yow rek yaa ko mën a wuññi njàqare daw na dëgmal sa jaam bi yow suñu borom tabaraka wa taala nga fett su njàqare loolu mu dëppaat yow mi nga xamante ne nii aw tiis waaxu na wuti sa jaam bi suñu borom tabaraka wa taala nga fett su tiis woo mu wëlbatikuwaat ñoo ngi lay ñaan yow suñu borom farrij hammi yal na nga wuññi sama itte sama tiis waaye wa yassir amri yal na nga yombal samay mbir lépp lu may kër yi defal ma ci ak yomb waaye nag warham du'fi yal na nga yërëm sama lompañ sama doyadi sama néew doole yow suñu borom tabaaraka wa taala doomu aadama laa rek doon as nit doon ko lompañ doon koo xamante mënuma dara te it yii yëpp bëgg naa ko yow suñu borom tabaaraka wa taala te leer na ma ne man sama kër mënuma koo may sa yërmande rek yow yàlla moo ma mën a may loolu kon maa ngi la koy ñaan nga yërëm ma sama lompañ gii sama doyadi gii yow suñu borom maa ngi lay ñaan warham yërëmal dox fii sama doyadi gii ma doyadi waaye nag wax xollat néew na lool nag xiilati sama pexe o ma menn pexe moo xam ne mën naa koo pexe ba li ma bëgg ma am ko loolu lottu naa ci lool war suq nii yàlla nag ma defal wërsëg nag min xaysu laa axtasib foo xamante ni jortuma ko fa woon yaa rabbal alamina yow mi nga xamante ni yow borom bindee fii amin kon foofu la ñaan gi yem
kon dafa mel ni daal bu ñu ko defee ni ci kàttul suñu borom yàlla man danañ ci gën a def tawfiq sant na la sëñ Mor Xulle bu baax a baax ci li nga dugal kontaan nañ ci bu wér a wér a wér léegi nag lañ ko bokk déggandoo man ak yéen ma déglu son bi rek daal di koy